jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar Cheikh Bara Ndiaye borom def gis mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal mu nekk ab chroniqueur foofee nga xam ne rek moo di ca Walf Fadjri itam nekk ab ñaankat moom Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bi ñu ko tegee loxo rek fa nga xam ne moo di ca këram jàpp ko yóbbu fa nga xam ne rek moo di ca kaso ba mu amaloon la nga xam ne sax moo di grève de la faim moom Cheikh Bara Ndiaye nag jamono ji ba tey ma ngi ca kaso ba moom Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bi ñu ko tegee loxo nag soxnaam si di soxna kat yi am la nga xam ne rek moo di ab tuut tànk nag ginnaawam lañ ko daal di ngénte mu nekkoon ngénte loo xam ne nag dawoon na ay yaram lool jamono ji ñi nga xam ne rek ñoo di ay mbokkam nag ak ñi nga xam ne sax ñoo bokk ak moom liggéey ba nga xam ne rek ma ngi ko doon liggéey moom Cheikh Bara Ndiaye mu di rek wàllum ñaan ak paj ga nga xam ne ma ngi ko doon def moom Cheikh Bara Ndiaye jamono ji nag ñooñu nag taxaw nañ temm rek pour Cheikh Bara Ndiaye génn fi nga xam ne rek moo di ca kaso ba ñu bàyyi ko mu dellu fa nga xam ne rek moo di ca ak njabootam ndax ka dañoo jàpp ne sax lañ ko jàppee rek tegul ci aw yoon ndax kat dañoo jàpp ne sax jamono ji nag la ñu koy jàppee rek moo di rek wàllum politique moom Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne rek ñëpp ràññee nañ ko nag ci ay kàddu yoo xam ne mu ngi koy fësal saa bu nekk rek di ko jëmee ci la nga xam ne rek moo di tolluwaayu réew mi di Sénégal ba tey jamono ji nag ma nga foofee nga xam ne rek moo di ca kaso ba mu nekk loo xam ne itam daan nay métti lool ak njabootam ak itam ñi nga xam ne rek ñoom la bokkal liggéey ba nga xam ne rek ma ngi ko daal liggéey moom Cheikh Bara Ndiaye